xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ginnaaw bañ libéré kii di Fallou Fall mi nga xam ne tantam bi di uyoo ci turu Fatima Dieng moom moo ko tiiñaloon bañ daal di koy tëj lu tolloog 5 ans ak lu topp ci kaso bi te kii di Fallou Fall ginnaaw bañ ko mayee libertéem mu daal di taxaw daal di xamal sénégalais yi que ne daal dinay bal tantam boobee di Fatima Dieng si li ni mel buñ ci sukkandikoo ci code pénal bu réewu Sénégal lu Fallou Fall daal di bal tantam bii di Fatima Dieng loolee xaajul bay génnee kii di Fatimata Dieng ci ay risques ñu daal di koy jël daal di koy tëj ci kaso bi ginnaaw ba mu tiiñalee ba noppi daal di tëjlu doomu jitleem boobee di Fallou Dieng si li ni mel buñ sukkandikoo ci article 378 ak article 379 bu code pénal foofee dañoo daal di xamal sénégalais yi que ne bu fekkee ne dangaa tiiñal akub nit te li ni mel daal di sabab ñu daal di téye nit kookee daal di koy tëj ci kaso bi yow si sa wàllu bopp en retour mun nañ laa daal di téye tamit daal di lay tëj ci kaso bi si li nga daal di tiiñal kookee daal di wax ay kàddu yu warul ci kawam bañ daal di koy tëjlu si ñaari article yooyee daal di nañuy xamle que ne képp ku tiiñal nit ki daal di koy tëjlu mun nañ laa tëjlu yow si sa wàllu bopp benn weeru kaso jàpp juróomi atu kaso ci réewu Sénégal waaye tamit mun nañ laa daal di daan amende bu tàmbalee 200 000 francs ba daal di àgg ci lu tolloog 500 000 francs waaye tamit ba tey ci code pénal ci article 399 foofee tamit daal di nañuy wax beneen infraction si bi nga xam ne mun nañ faa daal di toppeewaat tantaayu Fallou Fall bii di Fatimata Dieng ndax kookee tamit amaloon na faux témoignage maanaam dafa taxaw di seede loo xam ne du dëgg jëmale ko woon ci jëmm kookee di Fallou Fall te loolee moom moo sababoon ñu téewoon ko tamit daal di koy tëj ci kaso bi ci li ni mel tamit mun nañ see daal di toppee nit ki benn weeru kaso jàpp juróomi atu kaso waaye tamit mun nañ ko daal di amandé 200 000 jàpp 500 000 francs CFA waaye nag ci fàttali rek ci réewu Sénégal bu fekkee ne dañ laa daal di toppee ñaari infraction bu fekkee ne dañoo daal di am firnde que ne ñaari infraction yooyu yëpp yow yaa ko daal di amal bu ci ëpp doole la ñuy jël daal di koy teg sa ndodd te si ñaari infraction yi nga xam ne moom lañ mën a daal di toppee kii di Fatimata Dieng di tantaawu Fallou Fall ñaari infraction yooyu yëpp ñoom ñoo daal di yem àtte ci réewu Sénégal waaye tamit ba tey ci code pénal ci article 10 foofee si lañ àndee ay leeral jëmale ko si kan moo war a mën a daal di topp ku fi amal infraction biñ dippee dénonciation calomnieuse maanaam tiiñal akub nit wala ko amal faux témoignage maanaam seede lu nekkul dëgg ci kanamu àttekat yi ci réewu Sénégal ci article 10 bu code pénal dañoo daal di xamle que ne même bu fekkee ne ki nga xam ne moom lañ tooñoon daal di koy tiiñal wala ñu amaloon ay seede yu warul ci jëmmam ci kanam yoonu réewu Sénégal kookee même bu taxawee daal di baale comme nu ko Fallou Fall amalee jëmale ko ci jëmmu tantam bii di Fatimata Dieng ne li ni mel teewul procureur de la République bu ko neexee mu daal di autosaisiru daal di topplu ki nga xam ne moom moo amal ñaari infraction yooyee maanaam Fallou Fall ginnaaw ba mu baalee tantam bi ba noppi bu neexee procureur de la République mu autosaisiru daal di topplu tantaayu Fallou Fall si ñaari infraction yooyee mu amaloon jëmale ko ci jëmmu Fallou Fall te muy tiiñal ak seede lu amul si coowal Fallou Fall bi nag bu fekkee ne procureur de la République dafa daal di autosaisiru ngir daal di topplu tantaayu Fallou Fall te muy Fatima Dieng lu leer ba am moom mooy que ne kenn ci sénégalais yi du ko ci daal di ŋàññ ndax buñ sukkandikoo ci témoignage yi nga xam ne moom la dëkkandoo yi Fallou Fall yi amaloon jëmale ko ci tantam bii di Fatima Dieng moom mooy que ne kookee di Fatima Dieng avant sax mu daan jiñ viol kii di Fallou Fall njëkkoon naa daal di jiñ viol magu Fallou Fall bi bundu xatal ko ba daal di jaaree foofee daal di koy génnee ci kër gi nga xam ne moom lañ bokkoon dëkk waaye tamit buñ sukkandikoo ba tey ci témoignage yi nga xam ne dëkkandoo yi amaloon nañ ko jëmale si li ni mel dañ daan xamal que ne kii di Fatima Dieng di tantaayu Fallou Fall bi da doon génn di daan ndamoo que ne tôt ou tard Fallou Fall dina daal di génn kër gi daal di koy abal ndax lu jëm ci aspect mystique maanaam ci ay sëriñ toog
ak li ni mel moom dafa daal di yàgg a pare ndax yàgg naa jug jël ay motukaayam daal di noot seen papa ji mystiquement te lu leer ba am moom mooy que ne Fallou Fall ak ay frère am ak ay sœur am tôt ou tard dinañ daal di génn kër gi ñu bokk daal di ko fay abal bu ko defee moom ak ay doomam yu mu jur ci ay butitam kese daal di fay nekk. donc nit ku mel noonee bu procureur de la république jëlee ndogal daal di autosaisiru bañ jël ko mu daal di fay ñaawteef boobee mu amaloon daal di jàpp lu akub innocent daal di koy tëj lu tolloog 5 at ak lu topp kon dina daal di servir exemple jëmale ko ci ay jigéen yi nga xam ne inde ñu daal di téye innocent daal di leen di tëjlu ci kaso bi ndax lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal kaawu Fallou Fall daal dinay feeñ waaye lu leer ba am moom mooy que ne am na ay Fallou Fall yu bëri yi nga xam ne ñoo ngi ci kaso bi ñu daal di leen di tëj. ñenn ñi seen gele ñoo leen tiiñal daal di leen di tëjlu pour viol ñeneen ñi seen noonu jigéen ñi ñoo wéet ak ñoom futteeku yuuxu viol tiiñal leen daal di leen di tëjlu am ñoo xam ne même dañuy xulloog seen moromi góor kookee lijjanti beneen jigéen mu daal di lay tiiñal yow ñu téye la daal di lay tëjlu daal di lay tëj ci kaso bi. donc lu leer ba am moom mooy que ne loi bi nga xam ne moom lañ jagleel criminalisation viol lu ñu war a daal di xoolaat la ndax dëgg la naam bu fekkee ne akub jigéen dañ koo jaay doole daal di koy violer par la force si loolee criminalisation lu dagan la ci war nañ laa daal di tëj lu mu dee 10 ans comme nu ko loi bi waxee ci réewu Sénégal. waaye nag comme nuñ encadré loi lanceur d'alerte bi ñu daan voté barki démb biir assemblée nationale noonee lañu war a daal di encadré criminalisation viol ci réewu Sénégal. ndax ci loi bi ñu daan voté barki démb biir assemblée nationale jagleel ko lanceur d'alerte yi foofee dañuy daal di aar akub lanceur d'alerte bi nga xam ne ginnaaw ay vérification dañoo daal di xam que ne yow alerte bi nga daal di joxe alerte bu am la maanaam xibaar bi nga daal di tas daal di tiiñal akub nit xibaar boobee xibaar bu am la. kookee ci loi bi ñu daan voté barki démb ci biir assemblée nationale dañ la ciy daal di aar duñ joxe sa identité. waaye tamit dinañ daal di jël 10% ci xaalis bi daal di la koy jébbal. ni mel nag lañ war a daal di amal tamit ci viol bi maanaam bu fekkee ne nit ki daal di boole que ne dañ ko daal di violer bu fekkee ne dañoo daal di vérifier information bi ba mu leer naññ que ne kookee dañ ko daal di violer ñu daal di jàpp ki nga xam ne moom moo ko doon violer ñu daal di koy tëj ci kaso bi. waaye nag bu fekkee ne daa am ku tiiñal akub nit ne daa amal viol ci kawam te ginnaaw bañ amalee ay enquête mu leer naññ que ne kookee da koo daal di tiiñal kese waaye ku muy tiiñal kookee deful dara comme nu mu leeree ci kaawu Fallou Fall bi ki nga xam ne moom moo daal di tiiñalaate nañ ko jël daal di koy tëj ci kaso bi bu ko defee mu daal di xam yéene bu mu amoon ngir daal di tëjlu akub nit ci kaso bi te kookee deful dara. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo